alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyoo ba gën a rafet te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroom. noo ngi yëkkati sunuy kàddu nag ci ndigalal sëriñ Abdourahman mii di kilifa ak jataay bi. noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax ci fekkeloo gim ñu fekkeloo waat bés bi ñu taxawaat fi seen kanam di leen jottali ay fàttali ak i soññee ci li ñu suñ borom woo ak ni muñ moytuloo te lépp sëriñ bi nee na mu ciy jiital boppam. bés bii nag solo si li ci ëpp ñi ñu jiitu fi ñu taxaw wax nañ ko, kon doy na rekk nu dolli ci waxi sallallahu taala alayhi wa sallam ji mu ne waa barzaq dañuy ñaan waa àdduna naan leen yéen suñuy doom, yéen suñuy jege ñaale, yéen suñuy xarit, ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen sarxeel ñu lu mu tuuti tuuti, donte ti bu ñam la wala morso bi yére wala ak ñaan lu mu gàtt gàtt, ngeen yéene ñu yool ngir suñu boroom doollee sotti yërmandeem suñu kaw ci darajee sarax boobu wala ñaan boobu. ndax kat dañoo nekk ci pax mu xóot di kaso bu xat lool te tàng. ay waay dégg leen liñ leen di ñaan te defal ñu ko bala ngeen ñoo fekk si. xam leen ne nga neen li nekk ci seeni loxo tey yéen waa àdduna ci suñuy loxo la nekkoon ñu sàggane ko ba mu réer ñu mu mujj doon musiba ci nun di njariñ ci ñeneen. waxi sallallahu taala alayhi wa sallam ji nag Sëriñ Tuuba andi na ko ci Majmahun Nurayni muy wax ju wér ju ñu mën a dégg ne waa barzaq bég nañ ci bés bii, sant nañ ci bés bii ngir li nu fi def ci ay ñaan, li nu fi joxe ci ay ñam, li nu fi dimbale ci aw nit yu aajowoo ndimbal, te lépp ngir ñoom. kon jàpp nañ ne bés féetewu ko kaw ci ñoom. yàlla nanu suñ boroom nangul lépp ci daraje Cheikhuna al-Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na bés bi war nañ ci fàttali ko ak a xalaat waxtu wu nekk ne fii di àdduna du nu fi sax rekk di ñaanal way daw ñi. lu yàgg-yàgg daañu leen fekki di sàkku ci ñi ñu fiy bàyyi lii ñuy defal ñi ñu jiitu. kullu nafsin daa'iqatul mawt. te xamoo kañ la ak fan la ak nan la. ana ñi ko fekke woon daaw te tey jii ñu bokk ci ñuy ñaanal. lu mat a bàyyi xel la. bokk yi, dee du jëmm jooy gis mu taxaw sa kanam di la xaar. du jëmm ju lay topp ngay gestu di xam fu mu toll. du jëmm juy nekk sa wet nga di ko gis muy ànd ak yow wala di jekkiwaale ak yow. déedéet, dalay bett këf laak doole, kenn mënu ci dara. laa taatikum wa illa baxtatan wala mafarra anhu. mënoo daw ba raw ko foo mën a nekk bu fekk la fa. aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntu fi burujin mushayyada. dee jële na nit ci fu ne, jële na nit ci lu ne, jële na nit ci nu ne. bu sa waxtu agsee fu mu la fekk, lu mu la fekk, nu mu la fekkee dina la yóbbu. amul xaaral ba ma jóge fii, amul xaaral ba ma pare ci lii may def, amul xaaral ma soppi nii ma mel. fa ida jaa ajaluhum la yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. yaa ngi doon ndaw tëral say projet, am say mébét yu rëy, dee fëkk la lépp naax saay. gis nañ fi kuy bay ba toolam di waaj a ñor, dee fëkk ko fekkewu ko. gis nañ fi kuy jàng ba war a jot lijaasaam, dee fëkk ko fekkewu ko. yaa ngi tabax sa kër, dee jël la ba nga ko daataan dëkke. yaa ngi labat soxna ba jàpp bés ngir fas sëy bi, dee ñëw ak mbetteelam fekkewu ko. tàggu nga sa njaboot di dem barab, ndeketi yow mooy seen gise bu mujj. yaa ngi tëdd guddi am loo ni sara def ëllëg, wala war a xëy liggéey yewoo sa bàmmeel. yaa ngi door a samp kër, am njaboot gu sew, tàmbalee kof-kofal ak ami mébét ci ñoom, dee jël la balaa ñoo dëgër. xamoo fu ñu mujj, xamoo nu ñuy mujje. bokk yi, nit ki war na saa bu xëyee jàpp ne du yendu, bu yendoo jàpp ne du fanaan, bu tëddee jàpp ne du yewu. lu muy def lu ne jàpp ne dee mën naa ñëw bala mu ko sottal. waaye nit ñi dafa mel ne lu leen yàlla gën a won yi mbiram ñuy gën a dummóoyu, lànk bañ cee teg seen bët, lànk bañ cee xalaat. bés bu set am néew romb la baa nga dégg ko faatu te kenn mësu cee delsi.
am na ca ñu la gën fopp, am na ca ñu la ëpp alal, am na ca ñu la ëpp njaboot, am na ca ñu la gën a taaru, am na ca ñu la gën a siiw, am na ca ñu la ëpp mbooloo, am na ca ñu la ëpp kàttan, am na ca ñu la gën a kawe ndombal tànk, te yii yépp teewu leen a dee. waaye ngay wéy di jàpp ne adduna du jeex, da nga fiy nekk rekk di dund di wéy, ba tax na bàyyi woo xel ne dee dina la dikkal bés mel ne asamaan mu wàcc sa kaw. adduna wan la gannaaw, say bokk ñàkk la ba faaw, duñ mën a gëm ne dem nga te dootoo delsi, te la nga nekke duñ ci xam dara dara jotoo ci tàggu kenn ndax ñàkkoon a xam kañ la, rawatina gaawaayu teqalikoo ruux ji ak jëmm ji mooy raw xef a xeppi. fekk la nag adduna rekk yitteel la, ngay wut alal di ko ëpplante mu jaral la lu ne nga ci xiiroo ak ŋaayoo di war ak a wax lu du dëgg. mu fekk la ngay xëccooy daraja ak nguurug adduna ba mu jaral la faat bakkan. mu fekk la nga nekkoon di féewalay bokk, di tasub ànd, di rambaaj, di yàq sa deru morom, sa baaraam yi day tànk yi tàmbalee sedd, sa gis tàmbalee lëndëm, ngay xëj am jafe-jafe yi noyyi, sa àpp agsi na, jeexal nga ci àdduna mii nga nekkoon di liggéeyal jàpp ne da nga fiy sax. tey jii nag ngay am lu leer ne dee lu am la, tey jii nag ngay am lu leer ne lu yàlla wax dëgg la. mësoo gëm ne nii lay mettee ñu rob la, mësoo gëm ne noonu la bàmmeel xate, noonu la tànge, noonu la wéete. say bokk wan la gannaaw di dellu ca kër ya nga di leen dégg mu leer la ne tey jii teqalikoo nga ak ñoom ba faw, te fi nga tëdd sa jëf rekk la fi wéttali ba yawmal qiyaam. ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel? say bokk ña ngay waxtaane dee ak ni mu la yóbboo, waaye dee lan la war a wax ak yow? mi ngi naan sa ruux gi teqalikoo na ak sa jëmm ji, xanaa tey jii de mujj nga xam ne dee lu am la. ku baax dina ko def, ku bon dina ko def. dal di ne la dee mooy li nga xam ne kuy dund ku ne di nga ko ñam, bés bii nag mooy sa bés biñ la digoon dootoo dellu àdduna. yow miy mooy yàlla, yow miy lekk riba, yow miy jëw, yow miy teqale bokk di leen noonale, yow miy rambaaj, waxtu wi la dee di dikkal def na jaarale mbooleem loo mas a def baa nga wax ko fi sa kanam mu mel ne film, mu naqari lu lool ba doo ko bëgg a xool. waaye waxtu woowu metti lu réccu ak tuub du la jariñ dara, ndax suñu borom tëj na sa buntu tuub. dafa mel ne nag ñu bare bàyyiwuñu xel ci loolu, ndax kenn umpalewut li xew ci jamono ji. mbon gi jéggi dayoo ba kenn mënu koo melal, nit ñu sàggane seen diine loolu, umpale sharia ba nga ne lilum, topp seen bakkan di doxe nam leen neexe, umpale yàlla, umpale kàttanam, umpale sañ-sañam. nit ñi léegi dañuy rawante ci mbon, ku yées moroomam nga ne kii. sunu jamono ji képp ku lu baax ñor tiit nga ci, waaru nga ci, jaaxle nga ci. ñàkk kilifa gi ci nit ñi, matadi gi ci kilifa yi, réer gi ci ndaw ñi ak jigéen ñi, sàggan gi ci waajur yi, ñàkk sago ci poñutum adduna tax na kilifa jaay ngorom, ñàkk darajaam kenn tegatu ko fenn. ñàkk sago ci poñutum adduna tax na taalube bi sànku taalubeem adduna rekk yitteel ko mu fàtte àllaaxira. ñàkk sago ci poñutum adduna tax na ay bokk dogoo ab ànd tas, ay xarite xalikoo. ñàkk sago ci poñutum adduna tax na borom am lañ gën a jox cër ci borom xam-xam. ñàkk sago ci poñutum adduna tax na noo xalaat rekk nit ñaa ngi koy wute alal. mbokk yi, inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama. mënunoo def baa nu wax lu ëmp suñu borom subhanahu wa taala. wa kulla insanin alzamnahu fi unuqihi alzamnahu tahirahu fi unuqihi wa nuxrija lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqahu manshura. kenn ku ne sunu borom boo leen laaj ñaari malaaka yuy bind say jëf ak say wax, du ñu bàyyi dara lu mu tuuti tuuti, mu doon ab téere bu lay seede ëllëg yawmal qiyaam. dolli ca shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanu ya'maluun. sab dégg, sab gis, sa deru yaram dañuy seede loo mas a def ëllëg ca bés bu àttekaay ba. ndax sunu borom moo leen di wax loo qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in. te yëg nañ li nga doon def lépp ndax na boo leen ko woon. wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juluudukum walakin zanantum anna allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'maluun. waaye nga jàpp ne man ngaa def lu ump sa borom wala kenn du seet say jëf yawmal qiyaama. xam leen ne yawma idin suuf si tamit tuhaddithu axbaaraha. sallallahu taala alayhi wa sallam dafa jàng aaya bi benn bés, yawma idin tuhaddithu axbaaraha, daal di ne atadruuna ma axbaaruha, ndax xam ngeen suuf si lan lay nettali ëllëg yawmal qiyaama. ñu ne ko allahu wa rasuluhu a'lamu, yàlla ku yonenteem ñoo ko xam. sallallahu taala alayhi wa sallam ne leen fa inna axbaaraha an tashhada ala kulli abdin wa amatin bima amila ala dahriha taqulu amila kada wa kada. bépp jaam muy góor di jigéen suuf si dina wax lu mu mas a def ci kawam.
dalika bima qaddamat yadaaka wa anna allaha laysa bi zallamin lil abid. ñu ne la nag lii lépp yaa ko jëful, amul dara luñ ci yokk. suñu borom ku maandu la, du tooñ kenn, dina àtte sa diggante ak moom, dina la àtte sa diggante ak jàmm. xàq yi dox sa diggante ak sa borom mën ngaa tuub tuub gu sell suñu borom jéggal la ko, waaye xàq yi dox sa diggante ak sa moromum jaam bi rek moo la ko mën a jéggal. te bu la ko jéggalul fii ci àdduna noo mën a def da nga ko fay ëllëg yawmal qiyaama. sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax bés ne rajulaani min ummati jathiya bayna yaday rabbil izza fa qaala ahaduhuma xud lii mazlamati min axi fa qaala allahu taala kayfa tasnau bi axik wa lam yabqa min xasanatihi shay'un qaala yaa rabbi falyaxmil min awzaari. bu ëllëgee di yawmal qiyaama bu ñu taxawee ca barabu attekaay ba ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala da nga gis waaju naan yow sama borom sama mbokk mii na ma fay àq yi ma yore. suñu borom ne ko waaye moom amatul dara lu rafet lu mu la faye. waa ji ne ko kon jëlal ci sama ñaawtee fi yan ko sallallahu taala wa sallam. bi mu waxee lii rek dafa yëkkat jooy daal di ne inna dalika la yawmun azimun yaxtaaju nnaasu an yuxmala anhum min awzaarihim. bés bii bés bu màgg la, nit dana ca bëgg a yen moroomam ay bakkaaram ngir bëgg a mucc te ñu mbugal moroomam. mooy li subhanahu wa taala wax ne yawaddu lmujrimu law yaftadi min adabi yawma idin bi banihi wa sahibatihi wa axihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi l ard jamian thumma yunjihi. waxi subhanahu wa taala ji nag doy na firnde ci màggaayu bés penc ba, njàqare mettit ya ak tiis ya. mu ne da nga gis koo xam ne buñ ne ko won kaay ñu dugal sawara sa doom, sa jabar, say mag, say rak, ba ci dugal sax sawara ñi nekk ci kaw suuf ñépp te nga mucc, mu ne waaw. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nanuy bàyyi xel dee ak mettitam, di bàyyi xel bàmmeel ak tiisam, di bàyyi xel bés penc ak ya fay xew, te yii yépp kenn mënu cee ñàkk a jaar. nanu góorgóorlu ci li tax suñu borom bind nu muy jaamu ko rek te bañ ko boole ak dara. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. nu fonk julli juróom bu daray àdduna tax nu di leen sàggane. nuy woor weeru koor te di ko dundal nu dëpp ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. nuy génne azaka ci alal ju ko mate, añ màkk ci kum jàppandi, te lu ñu ci mën a def ci jaamu yii yépp nu def ko ngir jëmmi suñu borom mi nu ko sant, ndax bari waa ne ku ciy def mbir te du ca amee lu dul ab coono. sallallahu alayhi wa sallam nee na tu'radu a'maalu bani aadama bayna yaday allahi yawma alqiyama wa suhufun muxattama fa yaqulu allah alqu hada wa aqbalu hada fa taqulu almalaikatu ya rabbi ma ra'ayna minhu illa xayran fa yaqulu allahu inna amalahu kaana li gayri wajhi wala aqbalu yawma min alamali illa ma urida bihi wajhi. bu yawmal qiyaame jëfu doomu aadama yépp def na leen teg ca kanam suñu borom subhanahu wa taala. sunu borom di wax malaayka yi naan leen sànni leen jëf ji, nangu leen jëf jee. malaayka yi ne ko yow sunu borom subhanahu wa taala gisuñu ci jëfi jaam bi lu dul lu rafet, lu dul lu baax. borom bi subhanahu wa taala ne leen waaye taxuma ko woon di jëf, da doon gistal. te tey jii du ma nangu jenn jëf ju dul ji jaam bi jëf te sama jëmm ji rek tax. kon bu nuy jëf ngir puuk réew wala bëgg ñu teg ñu fenn wala ñu yéem wala dinu waxtaane, lépp loo xam ne sunu borom digal nanu ko xam lu bu baax te jëfe ko. lépp lum nu tere nu xam lu ko bu baax te moytu ko, ndax ëllëg kenn du fa gàddul kenn ay bàkkaaram te lu baax du fa doy. kon lu waay jëf rekk boppam, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. noo ngi dénk waajur yi nu gën a taxaw ci saytu njaboot gi. am na yu xew léegi te càggante waajur yi rekk a ko waral. bàyyi sa doom muy seetaan ci télé bi lu ko neex, di ay émission ak ay film wala ay série télévisée yuy def jeexital ci bopp xale yi, di leen mébétloo, di soppi seeni xalaat ba ñu jàpp ne seen diine ak seen aada da leen di tardeel, di roy ñi ñuy gis foog ne ñoo nekk ci dëgg te ña ñuy roy bokkuñoo ak ñoom diine, bokkuñoo ak ñoom aada. bàyyi sa doom mu yor téléphone portable di wuyoo ko woote, di dugg ci internet bi, di am lanteeg ñoo xamul, ñu yàq boppam di ko dugal ci doxalin yu ñaaw ak di soppi jikkoom. bàyyi sa doom muy jaxasoo ku ne di dem fu ne ci waxtu wu ne li jënti woo ki muy àndal ku mu, fi muy dem fu mu, ki muy seeti ku mu, li mu yor fu mu ko jële. bàyyi sa doom muy sol lu ko neex, di la romb, di génn, di waxe na ko neexe, di doxe na ko neexe. woowoo ko yedd ko, xamal ko doomi jullit nu mu war a melowoo, nu mu war a jikkowoo. am na ci waajur yi ñoo xam ne seen diine sax xamuñu ko bu baax, rawatina jigéen ñi. waxtu julli day jot seen doom jóg di julli ji, ñu toog ñoom mel ne ku xamul ne da leen a war ñoom tamit. wala seen doom di muuru ñu naan ko bu ñu jommal ngay malaj ji nii, gone gu ndaw demagoo fenn nga mel ne kuy teññi. xam leen ne ñàkk a sonn ci sa doom tege ci sharia mën naa waral mbugal mu tar yowmal qiyam, ndax dina ko layoog yow te dina la yey. bari na lu nekk ci xale yi léegi loo xam ne ci seen waajur dong lañ ko gisee. waajur wu tegewul ci li ko diineem digal, doomam di ko gis, nan lay mën a tege doomam ci yoon wu jub yéen wul maanaam.
waajur yi nanu góorgóorlu ci yar njaboot gi ci lislaam bu baax xar ci seen tànku tubéy mu jaral leen lu ne nag nañu xam ne ni leen dundal leen ware ak woddu leen nu ko raw fopp la leen ware ci saytu seenub yar ma fàttali rekk ne segam doom dina la yóbbu baayam ci turu neexul bu mu ko tuddee dina fi raw kon ci melokaan wu bon ak jikko ju ñaaw jum seetaan ba mu jël ko bokki jullit yi bokki taalibe yi adduna poñetum adduna ak daraje adduna jërul yenn yi lu la adduna dëgmal ci biir suuf ngay mujj adduna wan la ginnaaw loo barile ci biir suuf ngay mujj dara du la topp loo kawe daraje ci adduna ci biir suuf ngay mujj ñëpp di dox sa kaw kon nanu boole suñu bopp te bàyyi xeebante bi bennoo doon wenn say bañ a teqali ko bañ a xajal seytaane suñu diggante nu bëggante soppante wóolante te yàlla rek a tax nu yéenante jàmm tey bañ a añaanante lu waaye am rek yàlla la soob mu may ko nanu ko yéene dogalub yàlla nag la lay noppal mooy mu neex la te nga ànd ca nanuy dox jàmm suñu diggante te di ko wax di moytu rambaaj ak tasu bokk képp ku leen di wax lu dul luy defar bu leen ko déglu bu leen ko topp ndax kat ku lay teqaleeg say bokk boo demee këram ma ngay fexeel ni ñu bennoo bokk yi adduna gàtt na lool rawatina dundu doomu aadama bi rawati fi muy mane ak fi muy tëlee kon warunoo tal bañante ak a noonoo warunoo tal xiiroo ak xàjjalikoo yéefar yi sax ñi ngi booloo ngir dooleel seen bopp te nun jullit noo ci gën a yey ndax suñu borom moo nu ko sant wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu rawatina ñu bokk wenn wasila bokk ñu amul ku dul moom bokk ki nekk ci sunu xol yi te yemalewuñ ko ak dara bokk ki ñu yaakaar yàlla jaarale ci moom sunu mucc tey ak ëllëg muy Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi te moom it loolu la bëgg ci nun te mi ngi koy ñaan ci matlabu shifa waj'al qulubana ala tawadudi bila tanazu'in wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin lii wane na ne ngir ñu nekk ay jullit yu gëm yàlla ragal ko tey sellal faw ñu bëggante bañ a xëccoo xiiroo ko ŋaayoo bañ a añaanante bañ a xuloo ko meroo ko tongoo kon bokk yi bu nu xool li nu wuute nanu xool li nu bokk ndax moo ñuy boole te kenn ku ne buntam ci Serigne Touba mu jàpp ko fonk ko di ca xool Serigne Touba te bañ a xeebal kenn buntam ndax kat yàlla dina suturaal nit ba tax mu nëbbi ayibam waaye dina suturaal nit tamit ba tax mu nëbb darajey kaneen xaw ma xam ngeen li ma wax am déet dama ne yàlla dina nëbb ayibi jaam bi ngir suturaal ko waaye xam leen tamit ne yàlla dina nëbb darajey jaam bi ngir ñu mën a gis darajey kaneen kon nanu wormaal ñépp ngir yàlla bu ñu bañee juum te nu góorgóorlu cig taalibe ak taalibe nag mooy sàmmonteeg teggiin yi war sa diggante ak sa borom teggin yi war sa diggante ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam teggin yi war sa diggante ak sunu wasila alxadim radiallahu anhu teggin yi war sa diggante ak sa moroomum taalib ab taalib bi nag dafa war di jëfe ndigalal Serigne Touba di moytu ay tereem di dabbu bànnee xam di daw lépp lu ko naqari Serigne Touba nag daraam génnut alquran ak sunnas Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci la jeexal dundam gépp bind ay téere ngir kenn bañ a umpule boroomam ak diineem bind di tagg yonente bi sallallahu taala wa sallam ak di julli ci moom ngir nu jariñu ci tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak di julli ci moom kon ab taalibe warta sàggane diineem ab taalibe warta doy dal sharia koo bëgg nag te bëgg nga di dëgg ci yow faaw nga bëggam di daw mbañam Serigne Touba li neex yàlla rek la bëgg moom la nu digal li naqar yàlla rek la bañ moom la nu tere kon bu leen xool baa déglu wala wuy képp ku leen di wan wala wax wala woo ci lu dëppoo wut ak bëgg suñu borom subhanahu wa taala bokk yi sëriñ bi nee na mi ngi dénk boppam tey dénk ñépp ku am Serigne Touba baa nga bokk ci moom ñekkoo dara bay jaay sa ngor ci leneen bu loola amoon njariñ yàlla teg ko ci loxoom ku ànd ak Serigne Touba jërul ngay ci dara mën na sëkk kiiraay ku topp ci Serigne Touba jërul ngay gestu wëccoo lu mel ne moom sa gannaaw ku wommatu ci Serigne Touba jërul ngay ragal fakk fi mu lay jaarale fépp a leer kon nanu ko topp di wéy ci ay ndigalam di moytu ay tereem wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh